محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru li yarut man sirko baana aji wasalli bi taslimin ala sanadin muhammadin wal tahab li fayxan baana aji wasalli bi taslimin ala sanadin muhammadin wal tahab li fayxan baana billahi barka seyxuna saxul bi tey ji seddna mel ni la maa nga jana ngir li ñu booleeg Serigne Saliou mbala mbërëri dil sila di sant yàlla rabbana moom ki ma wàcc àdduna jébbal nu Serigne Saliou bismillahi yéen murid man fi lay dala samay waxiin ci lay dala samay jëfin ak barkeb Serigne Saliou nun sant yàlla war nanu moom ki nu bind boole noog ci giiru bani Adama boole ti noog Serigne Saliou jàppane woon na sun borom mu def ñu mbaam yu am borom ñuy roddi jaayi pan juróom tëdd nu ñu jox Serigne Saliou mbaate mu def ñu ak gëléem gu rëy rëy guddi fiyem guy saf xoram fii ma mbuleen di teggi Serigne Saliou nun nan sant yàlla mi hakim moom ki ñu def ci yërmandeem ci xeetu Mustafa al Karim xaritu Baye Saliou Serigne Saliou alfu salaatin wa salaam alayhi bil alil kiram li fekk murid ya nekk ndaam di soppu Baye Saliou mënoon na noo def nasaraan ñu weddi mboolem alxuraan mbati yoxoot buy jabaraan te ku ñu réere Serigne Saliou mënoon na noo doonub jullit te duñu jëf ñun jëfi jullit saka di andi kii murid yu soppu Baye Saliou sa cant man fii la dale nun yàlla nanu yàlla dimbali ban man di dal da yàggale sant gu jëm ci Serigne Saliou sant ko soxda lottu nan ci wóor na yàlla rabbana xanaa dañuy yéene te naan jaajëfe Serigne Saliou yaa rabbi dali koy cofeele ci moom to dali koy ngeneel te jàpp ndal ko lu jafe di man ma saw Saliou Serigne Cheikh moom Serigne Saliou na gudd fan te wér wér te yàggu noo jiite fajar yàlla cëram yëpp sawar di man ma saw Saliou murid yi maa ngi leen di woo jullit yi maa ngi leen di woo saalihaati yëpp laa di woo ci cant gi ci Serigne Saliou na ñëpp maa sañaan ci barkeb sawru Ramadan Serigne Cheikh wirtu gudd fan yàlla dundam di Saliou Serigne Saliou ma jàll nag sant ki tax ñun ñu daje fii tata la wax cant gu wér te yàlla tax jaajëfe Serigne Saliou yoo ci ñu boole la ka sawar ci yor nu lool di nu defar ba di nu nodduloo fajar jaajëfe Serigne Saliou wutal na nuy tubay ñu sol xottil nu nuy mbubu nu sol jox na nu ay dal nu sol ngir jëmmi Serigne Saliou bu leen foog ne lii ma leen di limal man Seex rek la koy defal mboolem rijal yi ma nekkaloon ci dara Serigne Saliou ma jàll nag sant ki tax ñu daje fii tata la wax cant gu wér te yàlla tax jaajëfe Serigne Saliou alhamdulillahi nuy sant yàlla te sant Serigne Saliou ma xam ma yàlla ca tey waral lii bala lu dul jeex nu noo ngi sant Serigne Saliou noon ñi nu àndal ko sopp Cheikh Saliou Mbacké def nu magal sunu jàmbaar ja amul maram Serigne Saliou bu ñuy defar daayira bii di turandooy Serigne Saliou nag kaay leen nu defar lin bokk tam war nu kuy tan xam lu yaama to door nun bi ni ñëw ci Serigne Saliou doona lepp paas yoru nu fukk sax Serigne bi yaatal nu tey di ñoo ngi daagu ni buur tey koo fi gis am na ab dundam yor na ay mbiram am na ay yotam bu mi dee ñu taaj ko booli ginaar Serigne Saliou defar na ab dundam ngañ dem ba sax ku dëkkoon ak moom mu jóg di defar seenu dëkk ñàkk koo jox dara sax du lu wóor borom got dóor na aw yet ca noon yenu góor mu taaj ñu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur adduna yaar yi ku ko am dang fi jëf lu nu xam mooy xel akum koom ku am xel koom ma jóg di ko diir te am xel lay xelu ci ndaw ñii ñi woowee saaliyaate turandooy Serigne Saliou te am xel lay xelu ci ndaw di dàq lu baax ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax a ko wóor Serigne Saliou tey nag yu daa xif jàngi yàlla sañ te moo digge woon ku fab dërëm jox ko an faqatum je yaa nga ci biir Baye Sall
da daan joxe ay sàqam te sàqam mi sax ca booba nag yombul cere daam ji ñuy gis fe nduur gaañi nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaañi nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy doonay Seyxuna Xaadimu Seex Saaliw góor gi jaar kokki jaar jéewaloo tarbiya jàngaleek yar ci diine yaa ko wan gaañi lañ ya coxaloo Seex Saaliw maandu géeg dëddu géeg sàmm géeg noppi gi teewula yeewuloo sant nan Sëriñ Saaliw sëñ bu mel nii mu mel yombuloo والتوفينا وخيرنا وكلنا وحفظنا سنة الختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقت الحاجات يرجع يرنا حمل يلا فرن صلوا لريب سرنا حمل يلا حمل يلا نيام يلا فوق سرنا سالي مو گن ci nun yaay moo gën ci nun baay dëgg ci nun baay ko ci Sëriñ Saaliw bay nga sa tool yi sangub Seex Béthio defar sa gaañi sàkk sarax yi ban mucc Sëriñ Saaliw yàlla gërëm na yoneen gërëm na ko xam gërëm na sa jëf ji Seex Saaliw tuubloo nga yéefar te bay nga ay dër dàq nga aw mar yow mat nga Sëriñ Saaliw jiital nga ñëpp te jiitu ñëpp xamal sa ñëpp ay alam nga Sëriñ Saaliw noo ngi jéggulu xam nga ñun dañ cee bokk waaye yàlla xam na ne nii may wax ak yow nii Kër Mor Ndiaye lan war a jànge ji te démb falan fanaane waaye ñun doona bokk ci Saaliw yi damaa yaakaar ne sax kuy jàpp Sëriñ Saaliw rek mën nga koy jàppale fekk naa ko fii ci Njoowaan gii nii fii nii alarba moom dafa tax alarba da ko ubbi ma ñëw bu jub kees gi rek Xaarim Njaay na ma sëñ bi nee na ngeen génn yéen ñëpp ma ne ko mën na du ma génn barke Seex Saaliw te sëñ baa ngi toog daan incha allah ni ñëpp jàll ci keesu Moussa Sarr gi mooy gee man na du ma génn te danaa fexe ba ñëpp ubb ba ñëpp duggaat ci biir ci bunt bi rek laa taxaw rek daaju wajjawti laay xam dan wax wakkat ramane bil ma saw bi lii jaadi bi la ma ne mu wax ab laat gee nag incha allah nan ubbi bunt yëpp ñu bunti mu ne wooye leen ñene kon ca wàlla ñu ñëw tàndarma gii la ma taxawloo ci taatu tàndarma gi na ma jàngal ma jàng wajjaytu lillahi dan wa karamani bil mustafa wa bihi li jada bil amani inna raza la la say fun yastadar bihim mu'anadul min suyam fillahi sil minnani najaraza lullahi mamis lawa basarum najol be fusubil mafrudi wa sunnani inshallah man nga jàngalo de buñ ko toppee day guddi te yëf yi doon war maa ñaan daal képp ku tudde Sëriñ Saaliw ak ku am yéene tudde Sëriñ Saaliw ak kuy soppe mag léppam yàlla na Sëriñ Tuubaa defal jàmm boo fi jógee yàlla nga yokk ba yokk soxna Ngoone Fall sunu xol sedd na moom mi moom xam naa ne lim ma yéene moom bu sañoon danaa am téeméeri Sëriñ Saaliw sëñ Ibrahima Diagne sama xarit sama soppe bismillah Sëriñ Ibrahima Diagne mi mën ngeen ko seetaan ci beneen vidéo bi jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi